dans sa composante femme bés bu taxawee yaakaar naa ne bés boobu la sama gars yi naan tey jarul ñuy continuer parce que victoire bi Benno jël na ko ba pare ñun nag dafa am une mission historique bu ñu am ñun waa Benno Bokk Yaakaar par rapport à Dakar Dakar bu ngeen ko seetloo de 2009 à 2014 de 2014 à 2021 benn gouvernance territoriale bi fi nekk amul un projet de ville mais tout son projet c'est son projet de conquête du pouvoir central fàtte les populations de Dakar moo tax y a un dysfonctionnement à corriger mooy fexe ba ñu am ñoo xamante ne yor nañu Dakar pour jaamu soxla Dakar waaye ak Dakar waaye la preuve d'ailleurs preuve bi xamante ne c'est une preuve tellement nette bi wane na ñoom Dakar intéressé wu leen tey ñoom dañoo waroon défendre seen bilan parce que ñi bàyyi l'actuel maire mu dem ak seulement sa liste ñoom ñu dem ci beneen boor boo xamante ne foofu la fitna nekk en réalité ñooñu ñoo waroon ñëw def le bilan de leur gouvernance de 2009 à 2014 ensuite une bonne partie de la deuxième mandature actuelle mais ñu ne ñoom bilan boobu duñ ko défendre dañu préférer dem ci beneen liste bu ñuy wax Yewwi parce que foofu la xeex bi nekk par rapport au pouvoir central bon li leen intéressé ñoom ce n'est pas Dakar mais en réalité c'est une opposition génne ñi ni ci mbedd bi moo leen intéressé mais aujourd'hui les Dakarois ont très bien compris comprendre nañ ne ñi taxawal Dakar bu bees mooy le Benno Bokk Yaakaar moo tax nous comptons sur les femmes de Benno Bokk Yaakaar tey sama xel daloon na mais gën na dal aujourd'hui parce que je suis persuadé que dès qu'on démarre le samedi nous n'arrêterons pas et au soir du 23 janvier danañu am une victoire éclatante pour que Dakar dellu fa mu newoon ma leen di remercier bu baax parce que dans notre campagne monsieur le directeur de campagne mi ngi fi toog may wax ne les femmes de Benno dañ ci am une place extraordinaire ñu ngi ci liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la donc en tant que candidat maa ngi leen di remercier bu baax di remercier madame la présidente parce que moom moo dirigé le comité d'orientation stratégique et de suivi de nos opérations de campagne dans le cadre du directoire et de la stratégie de Benno à Dakar bon nag du ma ñëw fekk ko fi te remercier wu ma ko madame la présidente maa ngi lay remercier parce que toutes les orientations les recommandations et les suggestions nous ont quand même permis aujourd'hui de faire un travail remarquable cette dernière semaine maa ngi lay si remercier bu baax bon na ma jox rek un rendez-vous important mooy que ne le samedi matin on va démarrer la campagne par une caravane dans l'arrondissement des Almadies. Nous partirons de Mermoz, ensuite nous ferons Ouakam, Ngor, Yoff, Cambérène, Patte d'Oie, Grand Yoff, Almadies, Parcelles Assainies et nous allons maintenant l'après-midi, disons même le soir parce que le stade des Parcelles est éclairé, nous allons faire le meeting des Parcelles Assainies. Donc nous demandons à toutes les femmes de Benno d'être présentes aux Parcelles lors de ce meeting parce que am na beneen candidat boo xamante ne peut-être du ma ko tudd moom mi ngi fooru booru ACAPES di def foofu meeting am mais ñun dañ ko war a wan ne Benno Bokk Yaakaar dafa wuute ak ku génn ci Benno Bokk Yaakaar ba pare naan Benno Bokk Yaakaar moo ko adopté du dool lu amul il faut ñu wan ko ne moom en réalité il faut ñu wan ko en réalité que place am mooy woon mu respecter accepter la discipline de notre coalition ñëw nekk suñu biir bu fekkente ne nag daf ne day demal boppam sur la base d'un truc boo xamante ne 35 la jeexe xaw ma naka 35 il faut que ñun ñu wan ko ne indiscipline baaxul dafa war a nekk dans les rangs du parti dans les rangs du Benno Bokk Yaakaar puisque il est à ACAPES et ñun ñu ngi nekk fële au niveau du stade des Parcelles
C'est l'occasion, nous, de Benno, de lui montrer en réalité que la force est dans le Benno. Bon, maa ngi invité toutes les femmes de Benno Bokk Yaakaar aux Parcelles Assainies. loolu laa doon jeexale maa ngi leen di remercier encore di kontaan di leen wax ne au soir du 23 janvier la victoire sera la victoire du Benno Bokk Yaakaar.